alhamdulillahi ma sant yàlla julli ci xayrul xalqi rabbul jalla alhamdulillahi ma sant yàlla julli ci xayrul xalqi rabbul jalla wa baadu maa ngi taalifal maymuuna man naa saxiira waaye mag la moona mooy bindu Seexuna Xadiimi caat ma moo tax ba boole man nga jox ko war ma mu boole mbooti daaw ya ak yu jaat ya doon nu ca mboot ya nekk tey bandir ya ndax tey ba moo di wàllu kër na jaaya ñoom niti sunna lañuy sell xam-xam ku sell aw doxin ku yaatum lef la ci yoonu Seex Bamba ku rëy ak may la wallaahi am sasam ci tool bi booyul lu mu war a def ma nga ca kooka yeesul am na ngërëm ci yàlla ak yonen ba ak i magam am ngërëmal Seex Bamba ku mësa toog ci jal bi dib xalifa moom ma koy ànd te naw leen deefa boole jëf ak wax ak di dox ay jéego yéy rafetal lum sumbu ngeen diisoo ko déggal nga say mag yow te yaa ngi leen topp te it ndigal lu ñëw nga man ca ñépp sama dey naw nañ la wóolu nañ la bayloo sa xel ndax bala ñoo jëf woola ñe la danoo bëggoon a sumbu sangam yow loo ca xam nga dalli nangam nangam te loo ca wax duñu ko sikki sàkka duñu ko xiila sa xalaat la sakka ca jamonoy Cheikh Moustapha ba saalihu lu ñu fi def yaa nga ca biir di yuslihu Cheikh Moustapha may awwalul xalifa soppal la lool tag la ci peggam buuf la Cheikh Fallu it bëgg la lool doy loola xamoon na it ni nga jubóo buur yàlla ni daana ñëw fi moom bi sàkku ak pal mu ne ko waaxul soxna may dalay fal falee ko yokk ay garaat ak daraja sange la nag pexe yi jóg mu aar la ca sa cër la lii ma wax ku weddi laajal waa nguur gi ñoom xam nañ la duñ la féexal ma del si waat ca na mu ànd ak mag ya ci rafetal sooga ñëwaat ca may ya Cheikh Abdoulaye aadi yaa doon waayam mu naw sa jëf fonk la lool moo am jom ba noppi ngeen dëppoo ci wàllum njàmbaar ak amu fit gëmu dogal du ngeen ñaar Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke yaa doon wettalam ci biir xolam fu mu la seen mun ñanam Seydina Saaliwu mi fi sun kanam yàlla fi ak bu lool te wér jiite di dem yor na xilaafa gi di dox ngeen ànd fum ngeesu gis la sunu xol yi sedd doy nga ko doy loona la loolu doy na doy ngeen nun dongo yi kon nag doy na Cheikh Murtada mii di sa mag di sab xarit taxawu lool diine ji seen ànd rafet yàlla na ngeen fi sax lu yàgg yàgg fi sun kanam ba seen mébét yi yegg sab taxawaay diggante Tuuba ak Daaru rafet na lool sa jëf yi yëpp a taaru Cheikh Awa Balla Mbàkke am nga ngërëmam moom it mu làq sa ngërëm ngeen am ndam man bàcc maa ngi ñaan ci képp kuy murit fun jànge alxuraan wala xasaayid nu bokk ñaan jabootu Seyxu Bamba yàgg fi lool ci darajay yonen ba ma jaaji waat wax lay jëfam ci yoon wi la ma jafam ñaan yàlla guddal fan wi moom li mu ànd ak ay magam liggéey ko teewul mu beru jëf fi lool xam ngeen ko yokku na yàkkale na dolle yeesal yow soxna Maymuna sa nawle yombul góor ak jigéen mag ak ndaw naw nañ la ci saw doxin murid yi gëm nañ la yow sab liggéey ci yoon wi humpul kenn
wallaahi tey sa cër bi diis na gan kenn ne moo dam góor ne dam nga góor ña laa la jat jiitu nga it jigéen ña yoon wi nga soobu doora wante mbër ya yaa nga janaari góor ya den mbayaar ya sanc nga ay daara tabax ngay jëndi yare nga sa baax geerandi daarul waxaat ndox mag taleen ba ñëw na jàkka ja ak lamp yépp leer na sos nga ci mboolem réew mi ay dawaayir ñuy dajaloo di xasida kay sikkar pas-pasi xol lañ yor di roy ca lamp ci ak murit sa jëf yi dañ na fépp sanc nga daara te kërug baawoo baab yar nit ña soppi leen ba seeni xol laab ba ku ni dag manu gën a teral ko ci xeeti berne bul yëmin nga jox ko foo seene gan dem nga ba ñépp xam ko bayal saxar kanam fa saasaree ko waa kirimoo day fa ba way wàgg ba saasatul fa jiga yaa ko dégg defar nga góor defar jigéen mag ak ndaw yow koo taxool du rëy du réew sa kaabew jàngale nga wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal weer wi nga wootee dem ci mboolem weeri guddi ga it moo fawqa mboolem guddi foo tuddee laylatul xadar ci réew mi xel yépp dem ca soxna may fii saw mi gëléem ya ak gàtt ya ak ganaar ya ak kabe ya ak ataaya ya ak foy déeg ya xeewal ya ñéppoo bay na Tuuba jaaru jàll ba jaare ñépp bokk waaru daare sëriñ Mor Mbar ma feeru Jurbel bool ya day wàcc ba daare kaamil dañuy fanaane jàng alxuraanu ñeley durus ñele di daan ñi daanu ñele di jàng ñaan di tudd Yàlla ci seen kurus ñele di julli naafila noonee lañuy fanaane guddi gépp ba ca fajar soxna si ñaanal ñépp ku fa fanaan si guddi gi ba bët set am nga xadal xaajaati say bakkaar set képp ku def si guddi gi benn dërëm wala ñaxam wala mu yéene ci xolam dana ca am saadatu daarayni te xéewalu aalayni wan naarayni wallaahi Maymuna mayam yee ëpp te xeel ku teew ci guddi gi ngir sopp yow soxna Maymunatu bintu Xaadim yaa man ca kaw yaa man ca biir yaa am ndam yow soxna Maymunatu bintu Xaadim yaa man ca kaw yaa man ca biir yaa am ndam yow sa ndimbal daj na ci biir ak biti kon noo ngi nii soxna si bul nu fàtte moo tee ma xam mu way man fii laayam waaye jaloorey soxna may ma ngay dem yàlla nu ànd ak moom di dem lu yàgg te yàlla def mboolem njaboot gi àgg te yàlla boole mboolem barke def ko ci baale Moodu Mahfuus Mbakke ñu gudd fan mucc ci mboolem ndog yi ak ndab yi ak luy gaare fahraacat yi ci barke Seexu Bamba ak Maam Ceerno ak seeni kàngam soxna may tëflil nu amiina amiina leen amiina ci darajay Muhammadul amiina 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 nu wax amiina ci barke Seexu Bamba ak Maymuna Sëriñ Amar Juuf jàngkat bu mag la bu sopp soxna si tey saadix la moo ma ni tee nga jóg liggéeyal Bamba dees na wun gërëm ci way Masamba tafas sebril yoon fasaasa fii zaahirin wa baatinin la baasa kon maa ngi fas-fasal murid yi yépp ak jàngkat yi ak déglukat yi yépp képp ku fekku jàngkat muy jàng way lii nga jox ko sab dërëm doo bank yàlla nu yàlla may ngërëm ak barke def nuy murid yu ñu nangul fa Mbàkke
bijaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bijaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bijaayi Seexu Ahmadul Xadiim ak darajay njool Makka may maxduum bismillaahi ci barkeb Seexuna mi nu gën tey xaadimal Mustafal Muxtaari xettinu bismillaahi ci barkeb Seexuna mi nu gën tey xaadimal Mustafal Muxtaari xettinu weer wi di soppeek borom Tuubaa di xëy bëgg a dem te doon mbégam bim liggéeyam dem gi metti nanu weer wi bu feeñaa borom Tuubaa du noppalu ngir day kër-këri jaamu buuru buur yi gindi nanu bi laylatil qadri mbootum weeru koor wi la nuy dagaane Seex Bamba seytaane ñoñam sorinu noo ngi yaramtalu tey yoppoolu tey fi bikoo kay yox-yoxee kay ragal bis penc làq nanu Seex Bamba làqunu fii dunyaa wa aaxiratin ngir yaa di sang bi nuy saw jante fagguunu te bul nu jàppe sunuy jëf nag nu jàppe sunuy xol Mbàkke Balla defal nii ndax te farluunu faral nu mbooleem sunuy bàkkaar ci ak woyefal akum ñeewante ci weer wi xëy te jàllele nu te bul na xee nanga teeyal bun dëngee nga jubal bun tilimee raxasal ban set setaale wunu yokkal nu fan yi te naatal xol yi dolli sunuy wërsëg mu doy sëkk te njaamoo ko dimbali nu ci darajay weeru koor wi Bamba daa la xasoo di bégle tey dundle tey waare fàttewunu tey tagg xayral baraaya dëra fii abadin inda sabaahi wa fil masaayi seere nanu alayhi salli wa sallim daayiman abadan walaayi wa sahbi eskey nun siyaare nanu saxoo durus fi kitaabillahi muzzamanin fi kulli waqtin wa hiinin Bamba fawqa nanu saxoo durus fi kitaabillahi muzzamanin fi kulli waqtin wa hiinin Bamba fawqa nanu moo tax nu sadd bay lii nun di wun ngërëmam yàlla nan ko làq ci mbootum weer wi soobu nanu yàlla nu yéege ci mbootum weer wi yokku nu ngëm dalal sunuy xel seral sunu xol ba tàggatunu yaa nu gënal ñépp ak lépp ak lu nekk nu ne yaa ganti nun loola yaaram man nga nun manunu weer yi di saf soppe yor say manga siini njëriñ lanuy dagaane nga faj sun xaajo far ganenu fexem jabar buy luxus buy dasiree na ka fas lum ñàng-ñàng borom Tuubaa mi làqu nanu waa kasaa waaji yor wér dem di ñaana ko dog ay xaatimam aka tariyaax bum nu gis sangenu ak lépp luy lore fii dunyaa wa aaxiratin min sharri famin waxay ngin Mbàkke bootu nanu ci waaju ànd ak boroomam Mbàkke doy nanu far bi dafi wal jël bi jaajëf Bamba sant nanu ngir sant buur Yàlla moo war jàmbu nekk gërëm sëriñ bu mag bi asal moo war yërëm nu nanu bekkoor bi rëy na ba tiital xol yi cër yi sa tëf te yaanu daa wallu bun tiitaa nga gindikunu yaaram bi wallu nu bul nuy topp yow lanu am sottil nu xéewal yi bam doy Mbàkke sonn nanu astaxfirullah tum nan lépp lun ma sa def te muy lu neexul borom Tuubaa mi yor jamono te buur bi taw niiru yërmaanay njariñ ba mu doy ba réew mi naat yow mi yor sañ-sañ bi dimbali nu lim naa bayit yi nu barkeeloo ci sang bi mooy laamul limum weeru Yàllay sunde dum jamono nangoon nu ñaan gi defar sun xaajo yëpp di kun jëlul wax ak nun waxul yaa xam de nun xamunu alhamdulillahi rabbil alamin ala Seydil Xadiimi ki tax bur Yàlla xettali nu
alhamdulillahi rabbil alamin ala Cheikh al Xadim ki tax bur yàlla xettali nu alhamdulillahi rabbil alamin ala Cheikh al Xadim ki tax bur yàlla xettali nu nan sant yàlla sil xadar ki sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar nan sant yàlla sil qadar ki sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar nan jàpp kii di soxna May bu dëra dër ngir moonu may xéewal yu doy te moonu may njëriñ ci laylatul qadar nee na amul moom benn bis nee na amul moom benn bis nee li mu am mooy benn bis te moo di laylatul qadar nan xam ni soxna May Xadim faaxat li kulli sil Xadim li annaha bintul Xadim tey waaye laylatul qadar su ngeen ma dégloo ma xamal leen ci mbiram nu ngeen xamul xam koonu war moonu amal lin am ci laylatul qadar soo ko jubee mu daadi ree te soo waxee mu daadi ree lum la waxit day daadi ree yayoona laylatul qadar yaatu ba mel ni mbambulaan taxe ba mel ni ak sayaan waame la rommi na sayaan yaatan na laylatul qadar du tuddi nit ki fum newul du la digil lu mu newul te nag du wax lu mu xamul te fonk laylatul qadar moo woote laylatul qadar ci amatam xasin bu wér loolaay juróom fukk yu wér ci ati laylatul qadar ganaar la togg ba mu ñor def ko ci ndab yóbbu ko kër Cheikh Fallu Mbàkke gën ndimbal ci guddi laylatul qadar bi soxna May agsee ci moom taxaw ca buntu Badiri Cheikh Fallu ubbi yam ca moom la ngeneeli sil qadar Cheikh Fallu dal di koy dagul ne lépp luy xeeti ndawal xamal ni dang ko di amal ci guddi laylatul qadar ne ko xamal ni luy ganaar danga ko weesu rombu xar naka gëléem dang ko defar ci guddi laylatul qadar mooy rey nag rey gëléem bawul lu sax bawul lu meem jàngul quraanul karim ci guddi laylatul qadar fonk gi moo waral mu raw mbooleen jigéen te ku mu raw dootoo ko jot ne moo fi raw moo fonk laylatul qadar fonk gi moo waral mu raw mbooleen jigéen te ku mu raw dootoo ko jot ne moo fi raw moo fonk laylatul qadar guddi gi mooy guddi gi gën Maymuna tooy sang bi gën fonk li gën mooy tax a gën moo fonk laylatul qadar fonk gi laylatul qadar may na ko barke weeru koor ne moom ci barke weeru koor lay defe laylatul qadar yàlla ne laylatul qadar xayrun min alfi shahri far Cheikh Bamba jox ko caag na far muy woote laylatul qadar man Moodu Jóob di taalibeem maa way bay ngir ma am ab yoon bu rëy te bëgg am ngëneeli laylatul qadar Maymunatun bintul Xadim bégal la yàlla may karim bégal la Cheikhuna al Xadim ndax fonk laylatul qadar donn na Fatima bu wér donn na Aysa bu wér donn na Mariama bu wér fonk na laylatul qadar joxoon na ab cër alxuraan ngir baay ba fonkoon alxuraan yàlla ko fay ci alxuraan ci barke laylatul qadar joxoon na ab cër alxuraan ngir baay ba fonkoon alxuraan yàlla ko fay ci alxuraan ci barke laylatul qadar e yàlla fay taw ba itam dafay sëriñ Moodu rakam ak seeni doom ak i sëtam amiin ci laylatul qadar e yàlla fay taw ba itam dafay sëriñ Moodu rakam ak seeni doom ak i sëtam amiin ci laylatul qadar